alaykoum Sénégal, salam alaykoum diaspora bi bege kullu ñi ngi siar ñepp ñi bege ndog roubé la lay tégal borom anik dog yi dog dogati dogati ya ngi dégg dikati non ak yenen facette diaspora bi ñepp ñi ngi siar ñu go borom France yalla melni Thierry Henry ak wala Messi waaw wala bege nañ la Ahmed Ndiaye borom Kaffrine la lay tégal mon ami mon frère Ahmed waaw wala fi la la def bëgg lu lool way di siar ak ñepp ñi nga xamanteni ñoy chiffre ndogu roubé waaw di djéggalu ñëpp bal na leen ak bal leen ma ak tay nak bis bi dafa ala dawmi waaw tay nak bis bi xel mu sel la andal mo tok ni sama wé xam xam me ngeen ko dikati na ak benen facette waaw côté bi ma am ci benen xalé bu jigen bu dik xawma lu ko indi fi la lepp yi léré salam alaykoum xol bu rafet no def assalamu alaykoum mbokk téléspectateurs yi assalamu alaykoum yeen ñi bégué di safo di ci taxo sen site internet milcrea ci yar na leen bu wëre wër di leen bégué bu baaxa baax di leen ballu ak ci wéru koor bi nga xamanteni muy wéru koor sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ci wéru koor bu sel wi di dara suñu gan bu baaxa baax nak fi ci keur roubé di ko waxa dalal ak jamm di cheikh di bégué bu baaxa baax borom keur gi ci yar na la yott bit waaw xam nga ndog roubé dew dikon nga dikati ndax xel mu sel mi nga am la nit ñi dem bëgg ko ndax fi fi le lepp yi xewé soxna ci aduna bi soxna ci jamm jamm ah lu xew lu ay problème mo fi indi problème lan ba jamm la soxna ci bay joy yaay bo bay joy yow xana woro dama wo da nga wo di joy fo jogé fon nga jogé la wax ma jogé pikin pikin ana sayaj o gañu motax ngay joy dama nek sama tat hein sama ya genn aduna hmm ci sa lo tala ti met drink sama tat lu mo koy tek kana sa bay dundou mo ngi dundou kay yegu ci li lay tagal lutax mëno ko ma wax mo ko he sama tat do fere legi ni salatu lay juk lo xalat ligey keur gi yema koy nek la ilaha illa allah sama tat bi dula su lu reena dama ko sacc bolé ko wax ñu bon ñu nek ma sobal ko bu jigen ñoo fa nek mo mo jur koko yow koko yu lool bay ngeen bok bay lañ bok man bay lo na ma sama jang da ligé koko yu jangi du def dara bu tok jote du ma dog ay dessine lay lek ta may togu massa xam ngeen li metti na sénégalais yi dama bëgg sénégalais yi dama bëgg nu xippi seen bëtt ci lir kër gi gis nga khulil haqq wa min kana murran ak fo meunti nek meme boudé dañ lay teural di tek pa ka sa pour bi waxal deug gis nga sunu borom ci bopam bi muhammad di genn aduna xam nga lu mujjé wax na genn yeureum ñi genn yilif non la wax doomu adama da ngay yeureum ki ngay def gis nga tamit papa yi nek ci kër yi man xoma lan lañuy def ci kër yi gis nga dom du ñepp ko mëna satisfaire gis nga dom ndayja li yaay meunti dom est ce xam nga ni amul kenn ku ko man yirmane gi yaay di xolal motax ku ñax yaay ñax de lepp yalla fi yalla bay ñi déssé sen yaay yi yalla leen fi yalla bay ku melni nday fatou bi yalla fi yag te wër parce que ñooñu ay école lam xolal ki papa bo moytu xamalu fi nekké defi costume sa di xey xolal sa njabak ki neena mom bala ndogu minuit jot xolal bobu ak te moy tok yaangi deg yow nga nek ci kër gi fitnal ko yobu fitam bi té ñuy ñaar ci kër gi nga yaq jangam ah lutax yaayam dundul lutax ya ko bu doole lutax bayam dang ko noot lutax bayam defé ni na yow mais li lan la ni mais soxna ci en tant que jigen yeen ñi nga xamanteni yeen yi ci tabali di wasi di am doom ak ñu doom metti est ce que yow sax yow ya nga ñaan yalla fatou bayi sa doom ci kaw suuf ndax li xam nga roubé man li dafa do sama yaram gis nga soxna ci limuy dund beul nañu ko dund seen bir kër yi muy goor nak muy jigen seen yaay dañuy genn aduna seen papa yi war len topato nu waré duñ len topato dañuy tak ay soxna tak len ci bir kër gi façon mit bu nek dañ len koy tek ba fi ma tok ni amna ño xamanteni ñu koy dund tay amna luma metti sama xol bi yenguna bu fekke seen doomu bayyi doomi bayyi ak doomi bayyi
bilé sen baye di len dur bobu sen yaayi bokolé nak ñom dara yeen ñaar yeena bok mais yow nan ngay mëna xolé sa rak di wala sa mak xolé né bu ki né mu la mu yoni xaj ba yeur mu xaj ma illégal da ngay sen xam nga li timine xam nga li timine li timine ni ñu war nañ ci wax mané del lo len sen doomu amé ak wayjur nonu wayjur do amé ak doomu deug waxo waxi goné gis nga borom keur yi ñu goñ lay wax kilifa yu goñ ñak fayda rek dañuy top seen soxna yi ñak fayda bëgg lal ñak fayda ñu not leen ci lal ñak fayda ñëwal man mënu ma comprendre nga am sa doom ci bir keur yi yow bo xeyé liggéey nga wacc do xol sa doom nan lay dundé ak tantam ci bir keur top xaaliss ta lo leen lu may xaaliss ak sa soxna légu façon met bu nek ñukoy tek sa doom ci bir kër gi do ko xam lélé nak kay ma wax la lélé nak ñukoy xam tak ci sen bank parce que du ñëmé sen soxna yi deug gis nga nit ki bo amul respect bu bo yoré jigen waro tak jabar gis nga xam nga jabar néna dess koy mat xoma dé jabar dess koy man ci mentalité la wo mala xaj dé da ngay horoscope ci jabar man ko diriger ya ngi deg bo wacce xam sax njabot ndegam ki nan parce que nit ñi ñoy jur sen doom yi mais kunu juru da leni séparer da ngay jël kinu jur favoriser ko kunu jur xam nga ki mané kam wax la ki dom ken xamul bon dom mo jirign euleuk li nga japp sa domi jëkk diko taxal ci bir kër gi liggey bu nek nga tek ko mu mag euleuk jirign la deug yow yëngal la da ngay sel bi rek té lér na ma la bu délol da nañ ko dor bu mi bëgg dé bayi len domu jambur yi nga xamanteni sen yaay yi da no jitu yomal xiyam bayi fi sen dom bo dajé ak nday yu xalé bi euleuk lokoy wax yow yaay deug bo dé bayi fi sab dom kulu kul tiel yang deg yow mëno xalaat ni bës dina ñew ñu gas bu mu xot sul la ci ki ngeen top def ko ni ki nga xamanteni neena fajar la yew neena bala ndok bo len yaqku reer bi du reer lolu dafa met dama nit ñi lay waxal xamoo li amul julit amul islamo chrétien lay nek xamoo tax parce que li ñu ñu julit sax duñ ko def chrétien suñu mbokk chrétien sax duñ ko def waxuma la ñun ñi nga xamanteni da no nek suñu mois bi nga xamanteni promotion la orange buy promotion da ngeen profito publicité wuma yaa ngeen ak yenen buy promotion da ngeen publicité da ngeen profito yalla di promotion do len profito def lu bax xale bi xana boko don tegi sars ba koor di ñew nga meuna wacc yaa ngeen sen bayu ñak fayda yi nek ci kër gi talum liggey wacc defé non ci nek nan gérer la famille fobéré les mélanges ñoñu ñoo yaq kër gi wa salam